seen site www.godakar.sn moo leen di may seen revue de presse. daal leen ak jàmm mbaa yéen a ngi am jàmm sàcc bu ñuy sàcc xale yi léegi pression ba ëpp na ci réewum Sénégal moom moo tax yéene kaay bi di réew mi quotidien xëy cee dikk ak ñun mu jàpp ne daal li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum sàcc xale yooyu nañu jàpp ne fii ci diwaanu Médina am na ci benn soxna soo xam ne moo ngi bàyyi ko diwaanu Nigéria moom lañ fa jàpp mu doon jéem a sàcc benn xale bu jigéen boobu nag bu duloon jooy yi nga xam ne moo ngi ko daan jooy ñu yóbbu ko xale yi ñuy yóbbu yëm Zoom info xëy na cee dikk ak ñun mu jàpp ne daal foofu ci diwaanu Médina am na ci kenn koo xam ne teg nañ ko loxo yéenekaay bi jàpp ne daal ñi nga xam ne ñoom ñooy jéem a sàcc xale yi am na ci benn xale bu jigéen yoo xam ne moo ngi bàyyeekoon ci diwaanu Nigéria bi doon jéem a rawale benn xale bu jigéen boobu bu duloon ay jooyam caaf xam ne nag ba mu demee bay commencé jooy ci la ko askanu Médina ñëw dar waaye nag bu duloon li nga xam ne moom mooy takkadeer ba fa nekkoon kon nag kooku kenn waxatul ay mbirum xale yooyu doon na loo xam ne lu jaaxal nit ñi moom moo tax ñi nga xam ñoom ñooy yeewu ci réew mi bés bu ne nga dégg ñu ci addu ka ci addu tey may di Ousmane Sonko ak parti politique am nee na daal li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum sàcc bu xale yooyu rek lu ko waral du lenn du li nga xam ne moom moo jëm ci doxalin bu ñaaw bi nga xam ne président de la république di Macky Sall moo ngi koy doxal ñàkk professionnalisme dëgg moom moo tax li nga xam ne moom moo jëm ci sàcc bu xale yi ñoo ngi koy faral di nemmeeku fii ci suñu réew yéen kaay bi la cloche dikk ak ñun ci kàddu Ousmane Sonko mu jàpp ne daal li nga xam ne moom moo jëm ci réewum Sénégal du ñu yëngu fii ak li nga xam ne moom mooy askan wi yënguwuñ ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum sàccum xale yi xoolal rek li nga xam ne moom mooy génn police bi kañ la ak kañ lañ commencé di sàcc li nga xam ne moom mooy yooyu le xale Ousmane Sonko nag nee na daal addada doy na ci li nga xam ne moom moo jëm ci boobu le mbir ndax ëpp na ñay yëngu ci langue politique bi jamono ñu nekk xeex bi ñuy nemmeeku ci ñoom ëpp na yéen kaay bi di tribune xëy dikk ceeg ñun mu jàpp ne daal li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum parrainage Macky Sall dëggal na ko li nga xam ne moom moo jëm ci bulletin unique itam dàkkal nañ ko waaye nag yéen kaay bi jàpp ne daal ci jamono jooju nag ñi nga xam ne ñoom ñooy woy ku jóge lu ñu bëgg mooy ñu jëlee ki nga xam ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye ci bopp ministère de l'intérieur ba noppi ñu jëbbal li nga xam ne moom moo boobu le makaana kenn koo xam ne mën naa amani li nga xam ne moom mooy wootee ci jàmm ak salaam waaye Aly Ngouille Ndiaye ñi nga xam ne ñoom ñoo faree ci ku jóge ñoom dañoo jàpp ne kooku di jëwriñ boobu Aly Ngouille Ndiaye mënu cee def lan loo xam ne dina doy askanu Sénégal ak li nga xam ne moom mooy ku jëm mi taxaw tem ngir rek jëlee Macky Sall ci atum 2019 ci boppu réewum Sénégal yéen kaay bi di 24 heures jàpp ne daal ñi nga xam ne ñoom ñooy ku jégi dañoo jël mbedd yu bëri waaye nag la ca métti mooy mbedd bu ñu jël bu ne dañuy fekk li nga xam ne moom mooy nguur gi fàtt ko léegi nag mel na ni ñoom ñu bëggoon ñu amal bulletin unique nguur gi jël na ko tegee ko boor ñoom ñi nga xam ne dañoo bëggoon ñu dakkal lépp loo xam ne moom moo jëm ci parrainage Macky Sall léegi jël na ab dogal ngir rek ñu amal li nga xam ne moom moo jëm ci parrainage looloo tax li nga xam ne moom mooy ku jégi ñoom taxaw tem ngir rek xeex ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay ñooñom ci langue politique xeex boobu nag moom moo tax li nga xam ne moom mooy ku jégi di woote wàllu ñu ñëw jàppale leen fi nga xam ne foofooy ca place su Soweto yéen kaay bi di Vox Populi jàpp ne daal li nga xam ne moom mooy ku jégi ñu bëggoon amal ab toogaanu ñax ci buntu makkaanu ministère de l'intérieur léegi dakkal nañ ko li ñu bëgg mooy wutali fi nga xam ne foofooy ci assemblée nationale ngir rek ñaawlu li nga xam ne moom moo jëm ci doxalinu Macky Sall ci nguurub Sénégal nee nañ daan li nga xam ne moom moo jëm ci boobu le mbir dinañ ko amal bés bi nga xam ne ci la ñuy modifier li nga xam ne moom mooy charte réew mi ak code électoral yéen kaay bi Les Échos mi xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci taxawaay ku jégi bëgg a wutali assemblée nationale ngir rek ñaawlu li nga xam ne moom moo jëm ci doxalinu Macky Sall ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum parrainage opposition bi pare guñu pour ñu def ab parrainage ci li nga xam ne moom mooy parti yeeg coalition parti ngir rek ci li nga xam ne moom mooy jongante wu njiitum réew ci atum 2019 yéen kaay bi di Les Échos jàpp ne daal li nga xam ne moom mooy ku jóge lu ñu bëgg mooy amal li nga xam ne moom mooy ñaareelu 23 juin moom moo tax ki nga xam ne moom mooy Pape Diop muy woo ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu Sénégal ñu taxaw tem ngir rek ñu def lu ëpp 23 juin ba woon Thierno Alassane Sall moom nee na daal ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi di Macky Sall mi fi jël ay soldats yebal leen ci diwaanu Gambie ngir rek ki nga xam ne moom mooy Yaya Jammeh sàmmanteeg démocratie la mu fa def waru ko woon def ndax li nga xam ne moom moo fi nekk moom moo ëpp foofu li nga xam ne moom lañ nemmeeku ci diwaanu Gambie Thierno Alassane Sall yamu ca ndax nee na ki nga xam ne moom mooy Yaya Jammeh moom moo tane sax kii di Macky Sall ci wàllu démocratie ci gàttal Macky Sall ko gën a doon ab dictateur kon nag ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy soldats yi fa nekk war nañ foo ñibbisi mbirum soldats ñu waxtaane ko ak yéenekaay bi Les Échos mi xëy dik ak ñun ci li nga xam ne moom mooy soldats yi ci àdduna wërndal këpp yéenekaay bi jàpp ne daal li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal bokk ci classement armée yi ci àdduna bi ndax jàpp ne ci téeméer ak fanweer ak ñett ci soldats ci armée yu gën a xarañ ci àdduna wërndal këpp Sénégal bokk ci fi nga xam ne foofay ci tundu Afrique ci fanweer ak ñett yi nga xam ñoom ñoo gën a xarañ ci Afrique Sénégal bokk ci jamono ji nga xam Mauritanie ak réewu Mali ñoom wane nañ seen bopp ci mbirum karange yéenekaay bi mel ni kuy ne bu yeboo nañu xoolaat li nga xam ne moom mooy armée bi ñu armée wu yéenekaay bi libération wutali kaddu yi nga xam ne ñoom ñoo tukkee ci Ziyad Takieddine mi nekkoon doomu ndey Mouhammad Khadafi Ziyad Takieddine yëkkati ay kaddu nee na daal ki nga xam ne moom mooy Karim Wade bokkoon na bu baax ci li nga xam ne moom mooy mafia bi te nag muy sakku ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi ñu bañ di dënk seeni ëllëg ñi nga xam ne dañoo bokk ci ay mafia Ziyad Takieddine yamu fa ndax nee na ki nga xam ne moom mooy Sarkozy kaddu yi mu yëkkati ci kanamu takkadeer yi yëpp ay kàcc kese la waxu fa lenn loo xam ne dëgg la ndax ki nga xam ne moom mooy Sarkozy jot na ci xaalis bi nga xam ne moom moo tukkee ci Mouhammad Khadafi ngir rek amal li nga xam ne moom mooy campagne présidentielle ci atum 2007 na set teleer Coumba Gawlo Seck jàpp na daal li nga xam ne ñoom ñooy jigéenu Sénégal bëriwuñ ci li nga xam ne moom mooy ci gouvernement bi ñuy nemmeeku jamono ñu nekk moom moo tax Coumba Gawlo Seck di addu ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi ñu gën a yokk li nga xam ne moom moo jëm ci xarañte ngir rek ñu mën a bokk ci li nga xam ne moom mooy
ci gouvernement ndax Coumba Gawlo àdduna ci li nga xam ne moom moo jëm ci loi parité bi nga xam ne Abdoulaye Wade taxawaloon na ko fi ci atum 2010 Coumba Gawlo nee na daal ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen nañ taxaw tam na xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur yi fi nekk ñoom lu ñu bëgg ñooy jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen yi waaye nag dafa fekk ne bu ñu lay raggal sa ginnaaw na nga fexe yow it nga jàppale sa bopp Coumba Gawlo yamu fi ci yéen kay bi Zoom Info nee na daal ñi nga xam ne ñoom ñooy góor génn ku ci ne bu demee ba am xaalis lu muy njëkk xalaat mooy tàkk ab ñaareel am leen jàmmi xol ak jàmmi yaram ma di leen ñaanal kendal ak jàmm. seen site www.godakar.sn moo leen doon may seen revue de presse.